xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD ca Diourbel akub réseau bu doon boole ay góor jigéen lañ fa daldi jàpp daldi ciy teg loxo lu tolloog fukk ak ñaari góor jigéen lu sabab ñu daldi teg loxo fukk ak ñaari góor jigéen yooyee moo ngi daldi bàyyeekoo ci benn plainte bi nga xam ne ku ñuy oowee akub oustaz moom moo ko déposé woon ci benn commissariat bu daldi nekk ca Diourbel si li ni mel nag oustaz boobee dafa daldi am kum daldi tiiñal daldi wax ko ne kookee dafa daldi sàcc akub téléphone am si naka noonu policier yi ci enquête bi nga xam ne moom lañ daan amal dañoo convoqué woon kookee nga xam ne moom la oustaz bi tiiñaloon ku oustaz bi tiiñaloon nag ginnaaw ba mu ñëwee daldi uyu ci convocation boobee ñu tegoon ci jëmmam daa xamaloon policier yi que ne en réalité kooku ñuy oowee akub oustaz faram la ñoom ñaar ñëpp ay góor jigéen lañ te dañoo àndoon daldi seq akub rapport ba noppi oustaz bi bañ koo daldi fay te ne li ni mel moom moo sababoon mu daldi nangu portable bi ba noppi daldi daw ak moom policier yi nag ginnaaw bañ déggee wax joojee si lañ duggee ci biir téléphone bi daldi fay gis ay film yoo xam ne ay góor ak góor dañ ciy daldi ànd waaye tamit daldi fay fekk akub groupe whatsapp boo xam ne ay góor jigéen yu bari ñoom ñoo fa daldi nekk si naka noonu la waa police daldi identifier ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci groupe whatsapp bi te ñu toll ci 12 personnes daldi leen di teg loxo te ñooñee daldi nekk ci Diourbel donc waa police bu Diourbel daldi nañ démanteler benn réseau wu góor jigéen bu fa nekkoon te daldi nañ ciy teg loxo lu tolloog fukk ak ñaari góor jigéen. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.